ci ay jamono yi ñu jógee yàggul réew mi xawoon na jaxasoo te amaana buñ ko moytu woon amaana loolu yëpp mënoon na ñàkk. Jot na ba ci ay bakkan rot ci sax te loolu mënoon nañ koo éviter mu bañ a am. Moo tax réew buñ fi nekkee nañu dox jàmm. Jàmm moo gën a am solo loo gis, ndax ñii ñuy ñàkk nii kenn amatul pexe ba indiwaat leen. Ndax tamit amaana seen waa kër yi am nañu yaakaar si ñoom, waaye gis ñu yaakaar boobu. Waaye ñoom tam yàlla foofu la natt seen bés fa la yemoon wala fa la waroon yem. Waaye nañu évité yu mel noonu di am ci réew mi. Beneen bu ci tegu mooy xaw ma ñaari commission linéaire ñoo am, xaw ma ñett, xaw ma juróom. Ñun bokkuñu si benn commission, ñun si commission yàlla lañu bokk. Xaw ma ku leen fal, xaw ma ku leen fallu, suñu yoon nekku ci. Waaye nit da ngay am xel. Yàlla bañ na sax ba ci alquran mu ne kulil albaab, mooy borom xel yu neex yi laay waxal. Waaye nag nit yi bu ñu demee ba seen xel yi mel ñi leneen, ñuy topp lu dul seen lu ñuy dugal seen poos rek, waleen ko yóbbuwee. Kenn toppatootul islam bi. Ku nekk yaa ngi xool daal sa kër bi nu muy neexee rek. Waaye te loolu yëpp amul benn njëriñ. Gis nañu fii ñu tabax ay immeuble, da ngay xool sa bët ba fu mu yem ci kaw, wàcce nañu foofu fii immeuble yooyu yëpp, te ci bambel bu ndaw lañu leen suul. Bés bu ñu deyee sa jaar ñu si bi seen kër sax ci morgue ba lañ leen yóbbu. Moo tax nit da nga war a bay xel. Rawatina nag ku jàng nga ne man jàng naa, kooku moo waral gën a moytu sax ku xamante ni jàngul. Ndax yow da ngaa xam ba pare, ku xamul moom yomb na ndax xamul. Ku ko amaana sansoo mi sax dina xaw a am ay sens tuuti si suñu borom. Waaye ku jàng ba pare, dëmba gis naa beneen commission bi xaw ma ñoom tey normalement dëmba xaw ma tey lañu waroon séntu weer bi, xaw ma dëmba lañ ko waroon séntu. Ñoom ñu génnee seen communiqué ne ñoom jeudi lañ ñu julli. Ñeneen ñi ñoom ñu ne gis nañu weer bi, man damaa amul sax fan lañ ko gisee. Doya di baaxul. Sénégalais yi dafa mel ni doya di mu ngi leen di yóbbu fu kenn xamul. Amuñu xel, amuñu xalaat. Nit da nga war a xalaat xam ni sama borom man ak moom am na lu xamante ni ñoo ko war a digg, man ak sama borom ñoo koy digg digaale. Du man ak nit. Ñun ñii ay sëriñ dañuy sóob rek, wallahi balaa ngeen di xam dañuy sóob, bu yomal qiyaama ngeen di xam lépp dëgg la. Sëriñ bu mënal boppam wallahi du dee, lu leer laa leen wax, man mii bu ma amoon pexe kon du ma dee. Kenn amul pexe boobu. Yàlla bàyyiwul kenn. Sa bés bu jotee kenn amul maxaama ba nga rëy. Maxaama rek lay teg si nit. Ay jamono weesu gis nañu fi benn golo jóg nee na yonent bi xaw ma gënu ko judd. Xam nga doye di weesuwul loolu. Am nit bu xamante daa xalaf nga jóg nga ne yonent bi gënu ma judd. Pare ñëpp ne pat ne dee bu pare mu ne day jëggalu. Ku muy jëggalu ku mu waxal boppam lay waxal. Nit booy jëggalu da ngay jëggalu fi nga tooñee. Noone nit yi bàl leen ma, ndax nit yi dama am fu ñu ko eeg. Ñun moom xam nañu leen yonent bi moo gën ñëpp, ndax yàlla moo ñu ko diggal. Moo gën ñëpp. Ku gën ñëpp nag ku ko jur nag kooku moom mënoo ko am ndàtt fenn. Yonent bi waa juróom yi kenn waru leen sax di jéem sa tudd sax di wax di teg seen noonu dara. Xoolal suñu président mi dund ci yëpp, suñu njiit yi ñun faalewuñu sax. Roi Arabi Seydou dunduñu ko sax taluñu ko. Ñun yëguñu sax muy président wala ku dul lii. Ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu yëgul faalewuñu la. Ñun yàlla lañu faale. Yàlla rek ñu doy. Xoolal suñu mbokk yi ñu ngi leen di def lu nekk. Israël ñu ngi leen di teg, ñu ngi teg palestiniens yi lu nekk depuis kañ. Kenn waxu ci. Du buuri Makkay, du buuri xaw ma Marok, du buuri fenn. Seen yoon nekku ci. Ñu ngi leen teg di noppi. Erdogan xamal ni ma kañ lee kooku sax mën leen fu yàlla sax benn yonent bu ndaw lañu yónni mu dimbali jullit yi. Jullit yi fu ñu am problème rek moom mooy njëkk a wax. Lu warul am. Ay nit leen ñun ñëpp ku nekk fu mu nekk da ngeen ko war a bay xel. Kuy jullit ak ku dul jullit sax dañ ko war di bay xel. Da ay nit lañu. Kuy def lu baax moo am njëriñ. Ñu bay yëf yi ñuy def. Sénégalais yi moom dañoo naagu torop.
top serigne yi rek di wax rek di nga top serigne yi wala beus bu penké ba nga jaxar lo ak suñu borom ku nek balay xam sa serigne bi dina la wax sa way topatol sa bop sama bop la ta Allahu Akbar yalla rek man de yalla rek man ku ne man sama dama gëm sama bop motax ma am li da fay nax bopom rek da xamul suñu borom gis nañu ku jël benn bante bu ndaw rek nga gis ko mu am lu kenn xam am ci liggéey na ba ngay bopom suñu ne mënul am sax benn julli motax ku toll nga xalaat ni sama borom rek man ku mu teral rek mu teral way da nga ko delo tamit lu ndaw yalla teggu ñu lu metti jaamu len ma lool dafa yomb wala naaj bi nu mu tangé da ngeen fofu naaj bi tang naaj bi dafa ndaw par rapport lu nekk safara lu mu met yalla nañ ci yalla musse kenn waru ko yene sax nonom sax safara da mo toge ci naaj bi nga gis nu mu tangé ha amna xale yo xamanteni ñun liñ leen mag sa daabu ni ngi dem laxu ci ci bi cer gi ndandaay lu mu tangé waantuma la fi nga xamanteni fofu ngay lek ba faw xam nga fi tukki la rek dafa melni habillage ngeen di sol ci portable yi rek fi ñu lay habillage la ñu de du ñak bëss ñew rek ku nekk dina ñam suuf bi ni ko ñam de bu la neexé nga am ay Range Rover nga am ay lim ko nekk nga am ay limousine auto façon bu nekk keur façon bu nekk wallahi yoy bu bëss penké ngay xam ni lool yëpp yëf aduna bu yobo ñu moytu suñu borom ñu nekk ci diglé wu ñu ngi leen di balu ak di leen bal ak ñaan suñu borom boole ñu jëgal fekke ay deewen yu bari wax ji warul won gundu waye jamono ka laaj mu xawa gundu tuti ñu ngi jëg ñu ngi ci jëgalu nak di gëreem ñëpp di sant ñëpp di leen wax deewenati di ñaan yalla defal ñu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar alhamdulillah barakallahu fikum assalamu alaykum bismillah fatiha